Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN na sikkal abonné Daaru Maam Omar da liggéey الحمد لله الذي أنار الوجود بطلعة خير البرية بطلعة خير البرية سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام قمر الهداية كوكب الهناية مصباح الرحمة والمرسلة والسلام على من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ne xam na ne kàddu yi du gudd kàddu yu mënta ñàkk la rek ñi ñu jox ne ñi ñu jox waaye ñun amuñ fi kàddu li tax dañ ko teg ci wax yu bëree bëri inna rasula bi qadril mursali ixtakimi ngir ndaw yi yi nga xam ne ñoo jógee ci kilifa gu tedd gu màgg ci darajaam mu ne ñoom ci darajaam li mu wax léegi Alaaji Malick ko wax Alaaji Malick Si moo ko wax ne ndaw lu ne daraja ka ko yónni la yor ñu ngi koy xoolee Mouhamadou Bachir mu ne Cheikh Ahmad Tidiane Sa Ndiaye moom ngi lay xoolee jëmmi Cheikh Mamadou Bachir mu dellu waxaan ne bi hormatin wasala man qad wasala bi tarkiha fusila man qad fasala li annaha xayrun min atahati falaziman jumlatil awqat worma mu ne worma ku yegg fa nga yeggee ci ñàkk worma ku dog ñàkk yegg ci yàlla ci nga ñàkk yeggee ci yàlla mu ne ci ñàkk worma nga ñàkk yeggee ci yàlla toog giñ toog fii ndigal la moo tax ñu toog ñu ngi lay xoolee sa jëmmi maam yal na yàlla taas ñu ci barkeem dëkk bii nag diine yàgg na fi ki ko sanc daara la yoroon liñ ma nettali ci taarix liñ ko nettali ci taarix fekkewu ko de bi mu ñëwee dafa gor jëm nii suma maam gor jëm nii ay daara la fi yoroon mu ne daara la fi yoroon defaree fi ñu bëri gannaaw gi comme ni nit yàlla yi di def la fi jógee dem faneen léegi yeggali liggéeyam foofu mu ne yeggalee ji liggéeyam foofu comme ni ko doomu Sëriñ Maxtaar mu ne doomu Baye Maxtaar Sakho bii ni mu ko waxee muy Alaaji Baawu Sakho daayira bi yàgg na fi maa ngi fàttaliku moom mu ngi fàttaliku ñoom Baye Maam Ngor Ba sama baay ak ñoom Baye Baabu Lolli ak ñoom Maam Baabu Lolli ñoom Baye Maxa ak ñoom Maam Maxa ñoom Baye Omar Khady ak ñeneen ñoo fi nekkoon doon ko doxal biñ demee ba magee suma mag mu ne magam Mouhamad mii mooy Ahmad Ba mii doon jàng xarnu bi moo daan jàng Yawaaqit moo alimaam moom mu dendal waxuma du ma fàtte ne waxu du fàtte waaye bëriwul lu may fàtte maa ngi koy wax moo sànq mu ne ma koy wax sànq mu ne ma ne ko bu mu mënee Yawaaqit man su ma mënee Yawaaqit Ahmad moo tax Ahmad mii doon jàng xarnu bi moo tax ci gannaawam laa daan toog ne man mii ci gannaaw Ahmad mii laa daan toog ñi nekk ci li kulli zamanin maqaal mu ne li kulli zamanin maqaal jamono bi moo laaj lii ñu indi ko fii defee ko nii kon bu ñu demee ba njabootu Alaaji Omar Ndaw ñëw toog fii amatul lu ñuy wax ku am ganu waxkat da nga koy déglu ku am ganu ñaankat da nga koy tàllal sa loxo xatoon nañ lool
ñaari fan yëpp ci dëj lañ yendu waaye dañoo xam ne lii ñi def fii lañ ko defar ñun lañ ko defar mënuñ fee ñàkk a toog li may wax yàlla xam na ko man xam naa ko moom xam na ko jamono june dëkk bu ne jamono june dafa am ñu koy dénk mag ñi foofu lañ tolloon ña ca topp di liggéey ñi ci topp di liggéey ba yegg ci fii ndaw ñi nag ñoo ko war a yëkkati muy jëm ci kanam sëñ bi ziar nañ la ziare mbokk yi fi teew yëpp nga tariixa mu ne tariixa li muy jëriñ lii lay jëriñ xoolal mbokkoo gi mu ne xoolal mbokkoo gi kër njaga am ay jàng tuddee ko waa Njàmbur lu ko gën a rafet mu ne lu ko gën a rafet diine bu boolewul rek mu ne bu boolewul du diine mag ñëpp ku ñuy liggéeyal yonent bi ku ko fi teg yàlla te moom la ñu royloo moo tax ñu ngi sàkku ci sëñ bi man huwa Seydou Alhaji Omar Ndaw duñ ko tudd ci làmmeñ ne Alhaji Omar Ndaw mooy suma sëriñ damay wax ne kuy dox jarul ñuy laaj kuy sa sëriñ boo nee na diw yaa womatu mu ne boo doxee na diw yaay xamatu ñëw ba ne diw mooy suma sëriñ ku la xool war naa gis sëriñ bi ci yow te loolu sa pas-pas mooy tax lan moo ko jëlee fa mu dëkkoon papam yebal ko jaamal mu jógee fa li ma ci jàpp ci taari dem Medina Ndaweet jógee fa dem Daaru Salaam sama maamam moom bokkoon na ci ñu doon root bi ñuy tabax foofu am na lu ma ci xam sama yaay Alaaji Omar Ndaw kon xam ci laa bokk mu ne kon moom ci la bokk dafay wax ne boo gisee tarixa bi mag mu ne ruq boo nekk Alaaji Omar Ndaw soxlawul àdduna boo gisee fa mu dëkk soxlawul àdduna loolu dafa jar ñun ñi nga xam ne ñi ngi askanoo ci moom ñu xam ko wala mag moo fi tudd rek fa mu jógee wala Serigne Touba bi muy dem di sanc Touba fan la jógee fu mu juddoo ak lan moo ko fi indiwoon ak fu mu àkkee ji xam nga mbir mi lan la mu ne mbir mi xam ngeen lan la jub lu alxuraan di rëy lu muy bëri ay wax nit ki na jub rek teg ci siraatal mustaqim Alaaji Omar xoolal téere bi boo ko xoolee xoolal téere yi waa bi boo ko xoolee baabu dafa wax sànq sa dégg-dégg moo yem foofu Alaaji Omar Ndaw julli yëpp la ñaanal waaye Alaaji Omar Ndaw julli yëpp la ñaanal ku dégg li daam doon wax mu ne ku dégg li daam doon wax ku ko xam loo am mën nga ko fee def boo déggee mag ñi di wax ne kum neex sa aajo faju kum naqadi sa aajo faju dafa am lu tax wala li daam wax fii suuf ba léegi damay liir téere bi mu ne suuf ba léegi day liir téere bi moom di dégg li muy wax jéggal suñuy bàkkaar mu ne jéggal suñuy bàkkaar lu nëbbu ak lu feeñ defal ko bépp jullit waaye kooku amul frontière mu ne kooku amul frontière xatal ku ko xatal yaa ko xatal buñ téye sa loxo bu ko si jóob boo ko téye sa loxo ñàkk nga fayda Maam Maodo daan wax ne bu kenn romb Kaolack di dem Tiwaawoon di fa gàmmoo si di romb Alaaji Abdoulaye Niass ñoo bokk lu ñuy dox ñun nag léegi ñu mel ni man ñu mel ni moom da ngay fexe poñe say ñoñ te du dara waralu ko lu dul lii mag ñoo bokk luñ doon liggéey maa ngi guddal mu ngi guddal sëriñ bi kontaan nañ ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay di am yaakaar di taataan suñuy loxo nga ñaanal waa dëkk bi fi ñu toll ci wàllu aduna ak ci wàllu jaamu yàlla mu yokk tabaarakallaahu ñu la koy dénk bu baax di la ko ñaan ndaw ñi yàlla boole la yàlla boole ñoom lu jiitu suñu juddu mu nekk sa alamul arwaax ni Seydina Muhammad doon tëbbee gaa yi foofu Seydina Cheikh ak Seydina Cheikh fa la doon tëbbee wali yi
tuddee wali yi képp ko war a àndal képp ko war a àndal ci wàllu yàlla foofu la yàlla boole ko kon bu ko defee kon su ko defee daayira lii lay jëriñ daje jàngale diine xam diine di julli waxtu di jàpp di mel melokaan boo xam ku ne kii mooy sa sëriñ nga xool ko nga ni nii la mën a mel nga ne waa kii de nii la mën a mel ñu ngi nuyu sunu mbokk bi ñu ngi nuyu sunu mbokk mi Dame Dramé dama kontaan dafa kontaan nit lu mu nekk da cee am fayda ñu ko fi jiitoo mu ne am na ñu ko fi jiitu woon lu indi daam yow ak mu ne lan moo indi daam yow ak bi farlu lay Seexuna Tijaan def ne Seexuna Tijaan Sharif daf ne yitte doomu aadama not na mboolem kawnu bi yitte moo tax daam atta lañ doon wax ba yàgg ñaan daam Dramé ba yàgg ñaan daam Yawaqit ñi bokk lu bëree bëri yitte moo ko may loolu ku dégg li ngay wax lambatu woo ko lu wér péng ngay wax yàlla wéral sa baat yàlla wéral baat bi ak ñi nga àndal ñëpp santati jigéen ñi nag di leen gërëm seen oto si rafet na tabarakallah yal na yàlla fay leen may leen njabootu saalihiin ak saalihaat di nuyu góor ñi di kontaan ci waa dëkk bi yëpp liñ fi def lépp xam ne liñ ci def lépp ñun lañ ko defal ñoo ngi jégalu sëriñ si amuñ fi woon kaddu billaahi ba ñuy waxee bi ñuy waxee dama ko woo ma ne ko daf ma woo ne ma moo tax nit ñi dajee sëriñ bii moo tax nit ñi dajee fi nit ñi moom la ñuy xaar te ku am gan waxkat loo koy teralee déglu ko yàq nga ko waaye nag ñun góor ñi duñ joxe addiye du bëri seen addiye du bëri bu wax ji ñëwee ñu bëgg koo wax te buñ paree lambal sëriñ bi jox ko nañ lambal sëriñ bi jox ko xam nga du ko sàkku sax ne sëriñ bi du ko sàkku sax waaye nañ ko jox toogaayam ak njëriñ li mu fi bàyyi ku bëgg dara da ngay def dara maa ngi jégalu ñëpp bu jubee ci ñun la waaw ñëwuma fi woon pour wax damaa ñëwoon pour bokk ci yi xam ne ci la bokk kenn mënu ma cee génne ci la bokk de tabarakallah gàmmoo gi ñu doon def sama benn wóolóori nee na ma waroon na fee ñëw bëggoon na fii ñëw Daaru Salaam la dëgg ñu ngi leen di siyaar bu baax ngi jégalu kàddu yi masha Allah da jaajëfal sunu wasila Mawlana Cheikh Souleymane Cheikh Mouhamadoul Bachir Mawlana Cheikh Seydi Mouhamadoul Bachir ayyadahullahu wa nasarahu wa atala umrahu barke Cheikh Seydi Laaji Omar mu ngi nuyu waa dëkk bi ne mu ngi nuyu waa dëkk di dalee ci borom dëkk ak imam ñi njaboote ñëpp ñu ngi leen di nuyu Seexna Ahmada Tijaani mu ne mu ngi lay nuyu li tax ma dikkee nii mu ne li tax mu dikkee nii du sama bopp du boppam ndax man xam naa sama bopp ndax moom xam na boppam balil insaanu ala nafsihi basira daaw laa gëj a dem programme bi ma jógee ko mula bi mu bayee ko mula ba ren ji maa ngi door a demaat mu ngi doog a demaat programme bu jub si seytaane bës ko def ci moom pexeem tey mu toog ba tàkkusaan seytaane bës ko sama bopp bi dem métti muy miir mu ne ko seytaane Alaaji Omar Ndaw laay xoo nga bama te bama nga bët tey danaa dem mu forcé ñëw waaw bana ma de mu ne saytaane ba na ko de te bu ma laalati te bu ko laalati ma def ko lu bon hey mu def ko lu bon de waaw nee na bu ko saytaane laalati mu def ko lu bon de bana ma ñëw de mu ne saytaane ba na ko mu ñëw de ndax li ma ñor ci ñëw gi mu ne lim yor ci ñëw gi mooy li ma hubbee tey mooy lim hubbee tey Cheikh na Ahmada Tidiane mu ne Cheikh na Ahmada Tidiane man Babacar mu ne moom Babacar moom li may ñaan yàlla li muy ñaan yàlla do seen taalibe ba dee do seen taalibe ba dee loolu laay ñaan yàlla mu ne loolu lay ñaan yàlla xàmmeewuma ca xàmmeewu ca ka sant ndaw ka sant ndaw ka sant joxum ka sant joxumpa ka sant njaay ka sant njaay bokkal ci Seydi Alaaji bokkal ci Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw umman aw abban dana la jox sa wàccuwaay xormaal la ndax ndax ma am ngërëmal Seydi Alaaji ndax
tax mu xam ngërmande Seex Alaaji Omar Ndaw te billahi lazi la ilaha illa huwa jamono ngi ñëw nit dana mbubboo Alaaji Omar Ndaw torox yàqu te kenn du la jagal ne jamono ngi ñëw nit dana mbubboo Alaaji Omar Ndaw torox yàqu te kenn dootu la jagal te yaay def lu koy waral te yow mi yàqu yaa def lu ko waral ndax ñeme ñii mu ne ndax ñeme ñii ñeme Seydi Alaaji Omar Ndaw ñeme Seydi Alaaji Omar Ndaw la mag fane ko ba may ànd ak soxna Fa Ndaw ba muy ànd ak soxna Fa Ndaw ñuy dem tournée ndukumaan ndemen ñiilin rippu sabax sanjal fu ne ànd na fa ak moom mu dem ci mag ca ñombaatu ci ruq-ruq mu xoo ma bañ dugg ci néeg mu ne ma faa bañ nga yàqule ki ngay àndat soo ko defee jigéen ba xoyofal mbiram mbaa nga ñàkkee ko xorma da nga yàqule ma ne ko sant naa yàlla li may dénk foog ma ci fekk Alaaji Omar Ndaw xàmmeewuma ci moom luy càmmooyam ak ndeyjooram loolom rek laa xam kon su waxee lii ñi ci kër gi da jaxasoog yéen da cëppi da tëb da dal defe ne yéenay ñoom ñooy yéen mu ne nañ bàyyi gaynde ga ca gaynde ga ca barsa mu ne nañ bàyyi xel gaynde ga ca barsa maa ngi ci TikTok bi mu ne moom mu ngi ci TikTok bi maa ngi ci YouTube bi mu ngi ci Facebook bi mu ngi ci Facebook bi mu ngi ci Instagram bi waaye gune yi muy seetaan léegi ñu bokk ci kër gi ñu ngi rey seen bopp ñu ngi gaañ seen bopp te yëguñu ko nee na gune yi gis léegi ñu ngi rey seen bopp ñu ngi gaañ seen bopp te yëguñu ko de Seex Ahmada Tijaani mu ne Seex Ahmada Tijaani su fekkee sirif yii da wër ci Fatimatu bintu Rasul si lañu sañ a laajee hadiya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu daleen ko jox yaakaar barke bi yonent bi ngir yaakaar barke yonent bi suñ la mënta jox hadiya ci Xadijatu bintu Omar yaakaar Seex Silaaji Omar Ndaw ngir yaakaar ci Seex Silaaji Omar Ndaw suñ ko mënut torox nañ mu ne loolu la toroxtaan ge la sama sëriñ mu ne sëriñam dama ko siyaare ji benn bis dafa ko mos a siyaare ji benn bis mu ne ko Babacar nit ñi fañ ñeme léegi da yàq seen bopp da loru te yëguñu ko foog nañ ne àgg nañ fañ jëm te yàqu nañ bu yàgg mu ne ko waaye loola mucc ci du yomb nag ndax waliyullaahi benn kàddu nga gorojal ko ci wala benn pas-pas boo fas ci sa xol nga gorojal ko ci da nga yàq àdduna yàq àllaaxira mu ne ma su ma ko waxee nag moom sëñ bi mooy wax de mu ne su ma ko waxee dana am ko xelam daj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana am koo xam ne xelam dana daj yonent mu ne ko waaye yonent bokkeewut ak wali yu noonu le yonent fa nga koy gëm texe nga ñàkk koo gëm texee di te boo ko saagaa xas ko saboote ko ŋàññi ko mu jiggam ko fa ngay texe mu ne ma waliyu nag faray fel te doo ko yëg fooy defee rooti koo xam ne faray fel te doo ko yëg fooy defee rooti nañ def ndànk mu ne nañ def ndànk wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu benn boobu nag ba léegi yàlla dimbali nañu ba mu ngi ci xol yi te yàlla moom ut yàlla amul concurrence kenn ku nekk sa pas-pas ngay demee te góorgóorlu rek si biir daayira bi sax rawante mënut cee ñàkk ndax pas yi tolloo wuñ xol yi tolloo wuñ
loolu mooy tax ba seen bis bii ngeen tuddee ñi yëg nañ ko bu baax maanaam képp koo xam ne tey yaa ngi njàmbur te mën a ñëw yàlla dimbal na la ba ñëw nga ku mënta ñëw it yónni nga sa xol mu ñëw teewal la fii kon sant nañ bu baax mu nekk loo xam ne dafa mel ni lu mënul ñàkk la nag ndax hasard ñun de waa njàmbur suñ daayira bi am na jamono dañoo toog ba jëmbi jamono sama baay moo ma ko nettalil mu ne ñoom ñi dem Daaru Salaam si Alaaji Muntaxa Ndaw na ko dee fi mu nekk ñi ngay yëngatu waaye turu daayira la ñu amagut mu ne ko tuddee naa leen daayiratul muslimina wal muslimaati xanaa boo demee yaa koy jiite mu ne ko déedéet am naa mag bu ñuy wax sëriñ kooku laa bëgg mu jiite ko waaw bañ ñëwee daayira boobu ñoom mag ñi ñuy doxal ba nga xam ne ñun gune yi ñu ngi toll ci di ut xam-xam ñenn ñi laxas ñenn ñi di faraatu njàng mu mel ni loo xam ne yëngatu bi dafa dal ñu mujj taalaat ko 1999 la sëñ Mountakha Ndaw yebal Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw mu ñëw Njàmbur dafa def benn conférence mooy takkusaan diggante takkusaan ak timis la ko defoon mu àndoon nag Moustapha mu Baye Habib ak suñu baay di ñuy wax Baye Modab sa muy Baye Jim Dramé ñooñu lañu àndatoon ñu ñëw 1999 booba ñun jàkka ji ñuy jullee jàkkay banko la waaye ñi nga tabax benn andir boo xam ne daloo buñ ko Cheikh Tidiane Ndaw moo ñu fa jàkka jiite ñu julli fa takkusaan waaye gis nga tey sant nañ yàlla jumaa ju mag a nga fa lépp wa kullu ma hasaltoo min barakaat fantaqidal na faydahu min daawaat ala yoma ndaw rek moo ñu defal loolu ñun gindeeku nañ duñ bokkaale mukk la àdduna waaye nit da nga war a xam ne sa sëriñ am na martaba boo xam ne ci yàlla lu mu dogu ci yow da nga koy am su sa pas-pas matee daayira boobu di continuer ñi ñëw ñun sos yu waaqit bëgg di jàng yu waaqit da def kuréel comme nii première fois bi métti woon na ci biir néeg lañ ko doon defee ndég métti lool wax yee xam ngeen ne lu baax boo koy tàmbalee dafay métti diina joon la woon daaru nat wax foofu la yonent bi daan làq bi diina ji di sos waaye ñun ci daayira bi mooy jogaat noonu la demee ci néeg ba mu yàgg ñi génn dem ci ëtt walla dem ba mu yàgg mu dem ci ëtt bi mu demee ci ëtt ba nag am na ko ma ne ci mbedd ma la jëm waaye léegi mu nga ci digg mbedd ma ndax sëñ Mountakha Ndaw Ibnu Muxtaar yow yaa ngi gis gàmmoo gi ñuy def foofu heure bu ne yaa ngi ànd ak sa papa di fa ñëw xam nga ne gàmmoo gi dootul bu ndaw du ñun Cheikh Seydi la yomb ndaw la ñun nag la may wax innamal qawmu musaafiruuna li hadarati rabbi wa saa'inoona faftaqaru fiha illa dalilin si basirin waaw maanaam nit ñi dañoo laxas jëm ci péyeb yàlla subhanahu wa taala pour bëgg a xam seen borom ndax doomu aadama dafa yàgg bañ kumpa yént yàlla Moussa sax bi mu daan wax ak yàlla te mënu koo gis daf ko ne arini unsuri ilayka mu ne ko lan taraani kon ñun tamit yàlla boo koy jaamu nga gis koo xam ne am na ci xaas boo xam ne amoo ko il faut nag nga seet kooku nu mu def ba am loolu nga jéem a topp ci kawam te loolu mooy roy yonent bi sax waaw nit ñi dafañ mel ni ñuy tukki rek jëm ci péer yàlla bi subhanahu wa taala te fi nga jëm xamoo ko faftaxaroo fiha illa dalilin si basirin bi sayri wal maqili qad salaka tariqa suma aada li yarjaal qawma bi ma afaada nga seet koo xam ne moo la jiitu ci yoon wi dem na ba ñëw xam na li fi nekk yëpp mu téye ci sa loxo war laay teete nga xam ne la sëñ Mountakha daan wax yéen a ngi ci yoon wi du ngeen jàdd du ngeen daar du ngeen fàdd pakk te du ngeen korase loolu moo tax ñi la ngaamu ñun tamit të bàyyi ndax ba ñuy départ bees képp ko bokk ci daayira bi ñi ngi nii ci sama gannaaw képp koo xam ne amoon nga loo doon bayee mbaam nga doon lonk ak machine waaye tey mbaam boo ko gisee njàmbur day wëtt rek waaye duñ ko lonk sax moo tax liggéeyal nitu yàlla amul pertement te loolu signal la rek fii ci àdduna waaw su ko defee nag kon dañ war a continuer di góorgóorlu waaye yéen mun a kën njaga dafa am benn hadis Anas ibnu Malik wax ko mu ne inna lillahi ibadan yudaa lahumul yawmal qiyamati manabira hum qawmun libaasuhum nuur wa wujuhum nuur laysoo bi anbiya wala suhada yaxbituhumul anbiya wa suhada qila man hum ya rasulullah qala al mutahabuna fillah wal mutasawaruna fillah wal mutajalisuna fillah mu ne Anas ibnu Malik dafa ne yonent bi moo ko wax na ko am na nit ñoo xam ne yowmal qiyaam bu ñuy àtte jaam ñi ay minbari leer lañ leen di tegal ñi toog ca
boo xoolee seen koddaay leer la seen kanam leer la te nekkuñ ay yonantu nekkuñ suhadaa ba ci yonante yi ak suhadaa yi mooy ñi sahid dañ leen di mujj ñee ñi laaj yonante bi ne ko ñooñ ngay wax ñan la mu ne almutahabuna fillah mooy jotaay bii ñun dañoo bëgg alaa yow man ndaw ak képp ko aajo ci moom moo tax ñu mën a dund lii wal mutasawaruna fillah ñi ngi ziyaarante waaw bil qalbi wal maali war ruuhi ci lépp